si Malick ñu ngi lay ñaanal yàlla nga am téeméeri at yàlla nga fi yàgg te wér barke yonent bi fa sa maam Seydi Hadj Malick tegoon tànkam ñu ngi la fay seen si Malick ñu ngi lay ñaanal mission bi nga yore yàlla nga ko yeggale ci barke yonent bi ñu déglu sànq xutba bi li ci xalifa bi wax ñaari baat rek lañ ci bëgg yow itam ñu ngi lay nuyu di la ziyaara di la ndokkeel di ndokkeel jullit ñëpp di leen baalu xaq di leen baal xaq ñaan yàlla mu boole ñu baal fa tabarakallahu xutba bi moom li sa maam Cheikh Al Hadj Malick wax waxu yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam te yonent bi lu mu wax suñu borom moo ko wax wa maa yantiqu anil hawaa in huwa illaa wahyun yuuhaa waaye daal xam naa ne il est temps wala ma ni weesu na sax ñu dellu siwaat ñun ñëpp rek wallahi si Malick waaw jéem a teguwaat ci yoon wi rek wallahi si Malick mooy tax ñu àgg fi ñu jëm muy suñu borom subhaanahu wa taala julli yeeg koor yeeg azaka yeeg aj makka yëpp ay ponk la mooy fondement diine waaye li gën a itteel yàlla mooy diggante yi waaw ci wax ju rafet waxante lu rafet jëf lu rafet jëflante lu rafet te yàlla tax waaw bañ a naagu nag ñaan ko mu boole ñu nangul yàlla nañu yàlla boole amiin yow itam ñu ngi lay encouragé bu baax di ñaan Mame Ndokh TV ca kaw ca kanam incha allah waaw lépp luy moyen yàlla defal la ko waaw gis nañu liggéey bi gis nañ ko jërëjëf si Malick tabarakallahu mbokk yi gis ngeen ko mu ngi noonu kooku mooy Serigne Sidi Ahmed Sy di doom ci Cheikh Hadji Abdoul Aziz tabarakallahu dégg ngeen kaddu yooyu mu wax li ma ci gën a neex mooy dafay suivre Mame Ndokh TV di encouragé di wax ñëw gi nga xamante ni moom la Mame Ndokh TV di ñëw ci diggante waa kër Cheikh Sidi El Hadji Malick Sy loolu tabarakallahu fu ma dee ak moom mu wax ko Serigne bi ñu ngi koy ñaanal yàlla mu gudd fan loolu tamit li ma gën a neex ci moom nag mooy topp gi mu dopp ci ginnaaw magam yi tabarakallahu cër bi yar bi tabarakallahu ak di àggale mission bi nga xamante ni moom la bàyyam Cheikh Hadji Abdoul Aziz commencé woon fële ca Jaksaaw tabarakallahu nga gis liggéey bu rëy bi mu fay def boo toogee ak Serigne Babacar Sy Mouhamadoul Mansour xalif général di Tidiane nga dégg kaddu yi muy wax ci moom boo toogee ak Serigne Babacar Sy Abdoul Aziz nga dégg kaddu yi muy wax ci moom nga toog ak Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Abdoul Aziz nga dégg kaddu yi muy wax ci moom tabarakallahu kon ñun ñëpp dañuy ànd rek ñaanal ko yàlla defal ko gudd fan defal ko wér ci barke yonent bi Alhaji Mbégi Jëm ak Mame Ndokh TV